xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Vélingara ab bébé bu am 18 mois moom mii day la ñu daal di nag ren di juróomi nit ci famille daan nañ leen di teg loxo. Vélingara kon théâtre la ci ab crime audio boo xam daan dafay am ab bébé di 18 mois di wuy tur Mohamedou Camara moom lañ daal di fekk ñu rendi ko dans les toilettes de son domicile familial dimanche bi ñu weesu bien sûr jotee bi ñu informé gendarmerie brigade territoriale de Vélingara ci mbir yi xew nag daan nañu interpellé juróomi nit ci famille loolu yi ñaari jigéen daal ciy bokk. placé nañ en garde à vue ñooñi ngir lu jëm ci wàllum enquête boobee ab équipe bu police scientifique nag daan nañu dem ci place bi foofee sax fekk nañ fa arme bi nga xam ni moom lañ fàttee bakkanu xale bi ñu daan koy sànni ci ay tabax yoo xam ni wala kër goo xam ni kenn dëkku fa. artiste bii di Tane Mombe daan nay jël dogalu porter plainte contre Ismaïla Mbaye ginnaaw ay propos tenus à son encontre lors d'un live. Tane Mombe daan nay reproché Ismaïla Mbaye ni moom mii day ci ab live TikTok da xam ne ni daf ko yoreel 875 000 mu lebaloon ko jamono joo xamee ni Tane Mombe da doon traversé ay difficultés financières mu accusé ko nag daal ni moom mii depuis boobu dafa tontatul ay appelam. Toujours selon ses propos il aurait également évoqué des informations circulant sur les réseaux sociaux concernant la vie privée de Tane Mombe, notamment une supposée prise de seconde épouse. Se tenant diffamé, Tane Mombe engagé la réponse judiciaire. Il annonce à Sénégal avoir porté plainte pour laver son honneur. Il n'a pas voulu aller trop loin sur les accusations. Ce n'est pas ici que je dois répondre à ces questions. loolu laa da xam de Ismaïla Mbaye nag biñ ko laajee xam na ni moom jotagul benn convocation li wane ni déposé nañ ab plainte contre moom. abonné leen active cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.